mbokk yi maa del seeti état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def comme ni ma ko baaxoo di defee saa su ne waxtu wu ne suñu déggee lu dal ci diine ji wala lu dal ci yoon wi di yoonu murit wala lu dal ci Tuubaa ci om wala lu dal ci Seexul Xadim ci om mbokk yi xam nga ni fan yépp ñun ñi nga xam ni ñooy ànd sàmm jikko yi te Sëriñ Babacar Mbuub jiite ko ak ñam ci àndal ñëpp incha allah dinaa ci ñëw mbokk yi xam ngeen yi fi xew yëpp dégg ngeen ko te yaakaar naa ni ay jullit leen kenn dut ko werante waaye mbokk yi damay laaj ku ci am tontu nga tontu ma ngir jëm yàlla mbokk yi alxuraan de waxaan na ni yaa ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la tafalun ay waa ji yéen ñi ne ngeen gëm ngeen yàlla te yéen a ko wax ni gëm ngeen yàlla waaye yéen lu tax ngeen wax lu ngeen defut lima taquluna ma la tafalun ku gëm yàlla mbokk yi est-ce que ay wax rek la est-ce que ci làmmiñ la yam mbokk yi ngëm yàlla làmmiñ da koy tudd ay cër di ko doxe di ko waxe ba pare nga gëm ko soxol nag ñett yooyu day am ngëm yàlla doog am waaye ngëm gii ma gis nga xam ne ci làmmiñ rek la kenn diina jëratul dara moo tax tey maa wax la Seex Omar Fuuti Taal daa wax Alaaji Omar Fuuti lam daan wax naa mu jóg xeexalati lislaam mu jóg xulóolati lislaam damay jóg tey ji nga xulóolati lislaam loolu Alaaji Omar daa wax ndax lislaam ku dal sa baay nga wax ku dal sa maam nga wax waaye bu nu dalee ci kaw lislaam kenn du nga xam nga ni fan yëpp yi xew ci réew mi te ñu ne ay jullit lan 95% te loolu sax dama koo daax ëpp nañ ko léegi mbokk yi fañ leen féetal islam ji fañ leen féetal islam ji ba ab kuréel bu néew bëgg ñoo not ñu tekkiwul dara bëgg ñoo not mbokk yi ñu ko sala baro suñu loxo mbokk yi ana Cheikh Abdoul Aziz da baax mbokk yi ana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mbokk yi ana Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mbokk yi ana Baye Niass wala si Ibrahima Niass mbokk yi ana ñu tedd ñi nekkoon ci réew mi te bañan lool yii xew-xew ba tax ñu daan ko défendre ma gën cee cité Serigne Cheikh Mbacké intellectuel boobu xam ne moo njëkk a nekk intellectuel ci yoonu murid yu bari loolu la xalaatan ba tax la mu ñu tëralalan suñu ci jaaroon ko nii yëpp du am mbokk yi ñooñu tey ñu jóg ay nit jóg mu wutu leen fii di dox seen doxalin nit ñëpp koo sala baroo seen loxo bañ leen a taxaw bañ leen a jàppale mbokk yi ku ci mel ni Babacar Mbuub di suñu xarit di suñu wëllëra ñu jaxasoo lool teg tànkam fa Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Faat tegoon tànkam teg tànkam fa Cheikh Abdoul Ahad tegoon tànkam teg tànkam fa Sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh tegoon tànkam waaye teg tànkam fa Maam Ibrahima Niass tegoon tànkam ku ci mel ni Dame Mbodj di suñu xarit moom itam lool ñu jaxasoo waaye mbokk yi ku ci mel ni kan Abdoul Karim xuub xaax jàmbaar dëgg la dafa ndarkat la ku ñu naw la mbokk yi ku ci mel ni Makhtar Sarr oustaz Makhtar Sarr ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne ñoom ñëpp gis nañ taxawaay bi ñu taxaw ci ànd sàmm jikko ak ñeneen ci ànd sàmm jikko yi te suñu waajur jiitu ko sëriñ Babacar Mbuub ak lim ci suye ak ni mu ci sonne ak kuréel bi mu àndal ñëpp sëriñ Dame Mbodj suñu xarit ñii ñëpp nga xam ne tey dañoo jël seen tànk teg ko fa mag ñi tegoon seen tànk muy mag ñooñu ma la tuddaloon léegi dem ci kilifa yi diine yëpp du lu ñu nos ci benn fan wala ñaari fan ay at lañ ko nos mu yàgg lool ku xamul ànd sàmm jikko yi da ngay dem gëstu ji leen ba xam ñaata at la woon du benn fan du ñaari fan du benn at du ñaari at ñu dox seen dox bu rëy boobu liggéey seen liggéey bu rëy boobu taxaw temm ni góor jigéen dañ ko war a criminaliser fii ci Sénégal
mbokk yi ñu tekkiwul dara ñu leen woo ay président assemblée président nangam xam tekkiwuñ dara ci diine xajamal loolu ana kilifay diine yi waaye nag ñu ngi jaajëfal baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool taxawaayam rafet na ndax bi lii amee assemblée suñu déggutoon mu wax den jaaxle ñun jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha fa dum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muhaafan jaabira asabir kasri yàlla ko yàlla def ci yow Cheikh Mamadou Mountakha nga sax fi loolu lu yàgg doon na yonent yàlla wax ci fan waaye jaajëf Serigne Babacar Sy Mansour doon na ci bu yàgg moom itam ndax xam na ni lii ak ñëw moom itam ak mboorum xalifa yi nga xam ne taxaw nañ ci lii waaye léegi rek population bi ñoo des est-ce que sunu lislam bi dañuy taxaw rek consala baro ne ñun daal gëm naa yàlla toog sam néeg julli woor natt asaka toog consala baro den dem ba ñoom ñu taxaw ci suñu kaw bopp yi lu leen neex ñu def ko bopp yi laa wax nag mbokk yi ñii nga xam ne tekkiwuñ dara juróom-ñeenti nit ñii nga xam ne tekkiwuñu dara tey ci misaar damay cité tuuti ay tur bu dee ñu ne waa fële député yii ñu tudd ak maire yii ci nekk ay député par nekk maire ñooñu ñëpp xam ngeen leen bu dee élection maire yi moom ñëw na ba pare ana lu mën a tee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi gëm mag ñu baax ñi ngeen boycotté ñooñu ba dugg leen woteel tay ba njaay am ngeen ci kenn bu dee waa Mbuura am ngeen ci kenn ndaw soo sant Njaay bu dee yéen waa Mireen Ndakaar am ngeen ci kenn waa jooju ñu ngi waaye bu dee yéen waa Fuuta am ngeen ci kenn moom itam waaye bu dee waa Dakar am ngeen ci yéen itam ñaar wala kenn waa kon léegi lan moo mën a tee ñu gëm suñu bopp xam ne ñooy ñan mbirum góor jigéen waratuñ koy dégg sax ci réew mi tuuri da wañu koo dégg ñàkk a dogu ak ñàkk a gëm suñu bopp tax na ñii bëgg ñoo mënoote mbokk yi wallahi asim laa tasaalu taifatun min ummati saahirina ala alxaq laa yadruhum man xaalafuhum yonent bi wax na ko bu yàgg lu dañ moo ci sama xeet yi ñoo xam ne dañu feeñal dëgg di feeñal dëgg ba kara bis peñ ci taxaw duñ bëgg ku leen tagg du ragal ku leen ŋàññi te ku wuute ak ñoom mënaloo leen dara suñu borom a leen di aar ci ñooñu leen fas yéene bokk mbokk yi bu leen di ragal ci diine allazina yuballighuuna risaalatallah wa yaxsawnahu wa laa yaxsawna ahada illallah wa kafaa billahi hasiba mbokk yi suñu borom nee ñi nga xam ne ragaluñ kenn ku dul yàlla mission suñu borom la ni jot li saa su ne waxtu wu ne heure bu ne yàlla rek leen ñor yàlla rek leen bëgg li yàlla digle lañuy santaane li mu tere la ñuy daw di ko teral ay nit mu ñu ñooñ day ñooy ñi nga xam ne fi nu wéeru baax na fi nu sukkandiku baax na bu leen ragal bu leen tiit ndax yàlla doy na wéeruwaay yàlla doy na sukkandikuwaay te yàlla rek a mën a aar mbokk yi nañu jóg ñun population bi taxaw ci lii mu deñ ñoom ñu leen fal député yi itam seen élection yi bëgg a ñëw yéen ñëpp da ngeen jàpp député yi nga xam ne ñoo lànk loolu ba procès boobu jàllut ngir xam seen gox yi ndëkk ngir xam leen ku ci bëgg a def élection nga boycotté ko ku ci bëgg a def élection ngir boycotté ko ba ñu xam ne ñun ay jullit lañ te it dañoo gëm suñu mag ñi te it wàllu góor gi sax duñu ko wax moom li ci alxuraan wax duñu ko wax waa Lóot kara bi yàlla wax ak ñoom xam nga lu muy wax yéen a ngi def aw ñaar fiif boo xam yéen a ko njëkkal ci kaw suuf maa sabaqakum ahadun minal aalamiin la yàlla wax kenn mësu ko war ci kaw suuf ku dul yéen kon boo gàcce doy na mbugal mi leen yàlla mbugal it mësu ñoo gis yàlla mbugal ku ne ci kaw suuf ku mel ni mbugal mi mbugal ahlu Lóot yooyu muy xaw ma Lóot yooyu yàlla mbugale na nu ne côté bu ne mbugale fa waaye mbugal mu mel ni na mu mbugale woon ñi doon def góor jigéen gisuñu kenn ku yàlla mbugal mel noonu jël suuf la féete woon kaw nga féet la ko suuf la féete woon suuf nga féete kaw te ba tey jii may wax boo fa demee asaar yaa fa te nangami junni at la te ba tey jii may wax asaar yaa fa jeexanta ja mbokk yi ñu koosala ba roos suñuy loxo rek mel na ñun duñ dara koo ci wax man saa bopp laatal bu ëllëgee ba suñu borom ni waqifuhum innahum mas'uluna yow yàlla taxawal leen ñoom ñii kenn ku nekk dinaa la laaj noo doxoon ak ngóor jigéen ci Sénégal ndax doon ko defaa ndar
ndax yow yaa bàyyi ba nguur jigéen law fa ndax nangam mbokk yi boo taxawee sa borom na nga xool loo koy tontu bu boobaa. te bu boobaa nag dañu xam ne al yawma naxtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tasru arjuluhum bima kaanu yaksibuna. bu fekkee yow mënoo wax buñ la laajee nga commencé di kanafal bëgg ni yëg naa suñu borom wax na sa cër yi di commencé wax loxo bi naa maa defal lii tànk naa nangam bopp naa nangam loxo naa nangam bët naa nangam bakkan naa nangam leen lu naa nangam. bu ko defee ñoom ñun waa cër lu tax ngeen di wax projet de loi bi nu bëgg na jàll assemblée ñun ñu lànk nungul ci war a wax te nekkat ay jullit lu tax ngeen ciy wax yéen cër yi commencé tontu daan ne an taxana allahu la si an taxa kulli say yàlla mi wax loo ñëpp moo ñu wax loo tey force ñu wax allahu akbar mbokk yi yàlla mi wax loo ñëpp moo ñu wax loo tey force ñu wax mbokk yi xanaa da ngeen fàtte wa kullum aati yawmal qiyaamati farda yàlla dana kenn ku ne dinaa wéet ak yow waaw Oustaz Mbaye Ndiaye yàlla dana wéet ak yow ba ñu xam ni nga yaakaar yow dong la yàlla bind ci kaw suuf Babacar Mbuub dee wéet ak suñu borom ba su yaakaar moom dong la suñu Babacar la suñu borom bind daa Mbuub dee wéet ak suñu borom ba mu yaakaar moom dong la yàlla bind kenn ku ci ne ci ñun laa wax yàlla ne daa wéet ak yow mbokk yi alxuraan wax lii mu ne waxtaara ci téere bu tedd bii ñun ñëpp ñu ko la borom ngir alal àddina lan mooy alal ñaata lan tey boo demee albaqaa gi tey ci Touba ñaata ñoo fa tëdd ci millionnaire ak milliardaire tey seen alal jalam leen jariñ luñ ci defutoon ci lu baax tey duñ ko réccu yow feebaru ndee dong bu la nee yaxuus say baq te commencé génn nga commencé yuut weñ ñi commencé dal sa kaw doo ci man dara kat yi yëpp da nga koy fàtte nga bëgg yu bon yi ngeen bëgg ko fee jàllale ak naan dañu bañ nga xam ne am na ci waaju sant fekk su ku ma dégg moom mu ni bu ñu ko defee maanaam day wàññi suñu koom-koom ak suñu économie nag suñu économie bépp daanu na koom-koom bépp daanu te criminalité ngóor jigéen ñun jaral nañu ko xanaa ko ñun gëmatuñu yàlla loolu suñu borom waxal law anna ahlal quraa aamanaw wattaqaw la fatahnaa alayhim barakaatun minas samaa'i wal ard walaakin kazzabu fa axadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun yàlla ne bu fekkee ni yéen waa suuf gëm ngeen yàlla dëgg gëm dinaa wàcc ay xiiwal yoo xam ne du ngeen xam fu ñu bàyyi ko di leen ko sotti ba ngeen jaaxle mu ne waaye fiirum gëm yàlla moo des moo tax kenn ku ci nekk mitte ma nga yëngu rek laa lay cofal tuuti nga koy mos da ngay mos waaye bu ngeen gëmoon yéen ñëpp dëgg gëm criminalisé góor jigéen gi Sénégal yàlla ne naa di wàcc ay xiiwal yoo xam ne kenn du gis xiiwal yi toll noonu ndax damay xam ne yéen gëm ngeen yàlla mbokk yi nañu mooyu alali àddina ji akum poñaxatam ak mu jëm gu bon nii ngelaw innama dunya xayaalun aarid allah maay xaw axbaaru toxas àddina ay jeeneer dong la ak mborog ak poñaxit ak méddëg lenn lu baax néew fi lu jag néew fi loo ci deful ci lu baax bokk naan jëriñu la dara jëriñu la tus kon mbokk yi suñu alal yi suñu pal yii ñu fal muy nguur gi ñu nekk député yi ñu nekk maire yi ñu doon nañ ci liggéeyal yàlla liggéey ci lislaam ba liggéey bu ñu dee xam nañ liggéey nañ yàlla yow ak koo mën a doon laa wax su fekkee ni tey lii ñu la jox muy pal kii ñu la fal liggéeyalu ci yàlla dara est-ce que seen mbokk yooyu deen ñu doon ay fal ñu rob leen seen dëkk yi kenn ku ñu yóbbu ci dëkk ba nga ci saanoo est-ce que xam ngeen lu mu tëdd tey ku ca liggéeyalul yàlla dara na ni leer yaa ngay daal te kenn du ko faj ñu ñii tey dee ñu yóbbu leen seen dëkk ci saane di ko jéem a war maa la ka rafetal ku ci liggéeyalul yàlla dara tey yar yaa ngay dal te kenn mënu ci dara kenn du ko faj illaa qiyaami saa nag ba ka def seen ci taxaw mbokk yi nañu delluwaat ci yàlla nañu ragalaat yàlla nañu xam ne yàlla rek a yàlla nañu bàyyi mbon gi ak caay-caay gii tubaab yi ñu topp mel ni ñun tubaab yi ñoonu liggéeyal te sunu maam yi liggéey lu ne ci àddina réew mel ni Sénégal lu ne am fi ñu topp ay tubaab mel ni ko téyetu te ka ca kaw laa commencé bu président de la république ba ki ci mujj ñoom ñëpp laa wax ku ci moytu wut lii ñuy def foog sa mujj lu baax foofu laay taxawlu dinaa dellusiwaat ci yéen incha allahu rabbi am ngeen ni fan yi xaw na jàpp rek a tax waaye ba ma ci bëggee wax yàgg na trop waaye jàpp rek moo tax mënu ma ci woon wax maa ngi jaajëfal ñëpp incha allahu rabbi di leen dellusiwaat ci yeneen kàddu incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel
Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer